bismillah waxi talibé fi mom la lay wax bureau ba ca ngar fi la tuba ba wol won 84 marab yi ne gunt yaay ni fi lan dalon maray waw ni ni barbay ni fi la seigne touba sigule l'islam iblis fay ba faw fi la seigne touba taxawale def ñu mbir may ni nak yi la xewewon fi la ñuy wax bureau ba ca ndar bureau ba ngi ni da naka jaxala dañ fi julli waxtu fi ni tax fi fotoy serigne touba yu teddi fi moy fi nga xamne fi la serigne touba signé wan qul wallahu ahad allahu samadunam jalitu walam yujadu walam yaqulu kufuwan ahad fi la l'islam taxawé ba faw kefeur daanu ba abadan yalla ñu yalla fayal serigne touba khadim rasoul mbokki bepp der bu ñuul kep ku nan asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah wa nga sant serigne touba te xamne mo nu tagale ke kever budu won ak mom wolof nasaran te kon billahi ku de dem niran ne jaay ni yi magat na yeengi beug daanu waye serigne touba fum tej tankam du yem ak fum ko tegut gis ngeen ko ni fi na 84 marab lañ fi andi won ñepp duñu ay sénégalais afrique de l'ouest gi lañ jëlewul amna ay malien ami gambien ami guinéen ami mauritanien sénégal doon seigne touba dong lañ fi japp bëri wër nay marab waye nak képp kuñ ne fi sa serigne dama na ndax lo am lu la neex ndax la neex touba bi la signé serigne touba khadim rasoul la ñew ndax signé li neex yalla ak yonentam motax muy borom ndar ak ndakaaro fep fi la seigne touba sigle leer bu ñuul ba say say ba ne ma yalla seigne touba mu tedd mi ne ko qazabta mu dabbiro umur ne ko la ngay xacc de do yalla aji bind ji moy sun borom day sax dak di wey te yow sax sa dig da jige li ci dess beure tout leen nga faatu ci at mo me le gouverneur faatu dama ne senegal ak nafiq fi beuri waye buñ goré won monument bi ñu dessiné feler bu tuddé ko monument feler bu serigne touba lan fi dessiné taxawal fi jakk li fi julé ko nafi la ndax serigne touba motax senegal am motax lepp taxaw dama né gis ngeen né gaay ni ben ki ubbi ko yi kumaak na yi pënd na waye serigne touba mom famu neen ba tay tawfiq rek tay sir gis ngeen ko